di nuyu jigéenu Grand Diourbel yëpp di nuyu waa Ngolemit waaye it di nuyu muy waa Daaru Salaam di nuyu aussi la jeunesse gis naa seen taxawaay mais également di nuyu les jeunes filles républicaines gis naa taxawaay bi gis naa liggéey bi gis naa engagement bi ak dévouement bi waaye comme que yàlla dafa dogal ni man ngeen wóolu waaye man le ministre Dame Diop laa wóolu également le président Macky Sall laa wóolu kooku nag buñ ko waxee du yem ci ay kàddu waaye day fekk mu méngoo ak ay jëf yi am ci dëkk bi yaakaar naa Dame Diop njëkk fi doon ministre waaye ku nekk teg na sa bët moom mooy ministre bi ñu njëkk a tagg ne ko da nga bawaliser sa ministère kon kooku jëf ju rëy moom moo tax mu def ko ak engagement am ci dëkk bi. te li ma waxoon ci benn sortie bi ma defoon Baol Times li ñu def ak li ñuy waaj a def bi ñu ko defee ñu xam ne kii mooma waaye également di nuyu sama frère Djeylani Kébé Djeylani yow ndigal moo ñu boole ndigal lu bàyyeekoo ci sëñ Mouhamadul Mahfous Mbacké ma di ko nuyu di ko ziar muy sama sëriñ di sama sang di lépp waaye it di nuyu waa kër maam Thierno Kandji ci turu El Hadji Malick Kandji nga xam ne ndigal la ñu boole mu jóge ci waajuram sëñ Baye Daara Kandji ne ma Seydou Baye Asangoog ànd leen te yàlla tax yaakaar naa ni boo toogee fii day baax ñi di ko leeral maag yow duñu ñaar kenn lañ. yàlla daf ñu teg nattu ma mun ko tuddee natt muy dugg ci politique di jàppale suñu mag di jàppale suñu kilifa muy le ministre Dame Diop ngir lan intérêt njaareem yàlla mu darawul def na ñun xeetu politique bi nga xamante ni moo am ci dëkk bi yàlla dañoo natt ci benn muy politique d'action ñun ci terrain la ñu mënee parce que ci loolu la ñu tàggat suma waajur wu góor daf ma faral di wax ne Seydou nit ku nekk war na fexe amal njëriñ askanam waaye bu loolu weesee war ngaa fexe amal njëriñ sa gox kon nag yaakaar naa ne loolee moo bàyyiloo woon laa gën a gëm moo tax ci lu ma mënti nekk it dama ciy góorgóorlu suma kéemtulaay kattan ba am ci ndam loolu moo tax bi ñu duggee ci politique tout ce qui est action de développement ak social dañ koy def ci orientation ak ndigalu suñu ministre Dame Diop te yaakaar naa liñ fi def mu ngi ne gaañ ñi teg nañ ci seen bët li koy firndeel rek tey jii bi ñu commencé liggéey bi avec les jeunes filles républicaines ñëpp xam nañ ni fii ci Grand Diourbel wax nañ ni quartier latin la ku nekk sañ nga ni mën a waaye woote bis ci Grand Diourbel mu mel ni yombul ndax fii lañ dëkk kon déjà buñ ko defee rek loolu day wane ni yéen waa Grand Diourbel confiance bi ngeen am ci ñun dëgg la wér na wóor na ndax ci ay jotaay yu bëree bëri bi ci yàggul rek semaine passée bi ñuy installé comité électoral bu Grand Diourbel taxawaay bi ngeen fa taxaw man ci sama jëmi bopp daf maa yéem ndaxte comité yàgg na fi am waaye mbooloo mu takku taxaw engagé wu ànd ak seen doom samay moroom yi yaay taxaw ne ma doom jiitu ñu topp sa ginnaaw loolu ku la ko defal ku ne mënoo koo fay may jël ci occasion bi nag di leen ci gërëm di leen sant di leen delloo njukkal di leen tàllal loxo ensemble ñu ànd dem ci ginnaaw ministre Dame Diop ndax mooy sagu njaareem bi rafet na donte bi nga ñëwee da ngaa réer sa jëkkër waaye wër na la ba gis la kon nag loolu am na lu muy firndeel noonu mu la wëree ba gis la yàlla nañu ko wëree suñu siège maire ba tel koo gis au soir du 23 janvier fi ñuy jëm rek mooy niñ ko waxee léegi il faut que ñu takku taxawu parce que njaareem kat gis nañ ni at yi weesu taxawaay bi mu amoon ak taxawaay bi xaw na am changement ñi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi gis nañ ni bailleurs yi ñu ngi ñëw ci dëkk bi investissement yi mu ngi dem loolu li ko waral jàpp naa ni bokk na ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni Dame Diop daf ko tàmbali parce que tàmbali lañ ko mën a tuddee te li tax kat njëriñ loolu nekk buy bu sotti mooy ñu takkut ba mu dëgër ànd ak moom jox ko mairie bi ndax moom bëgg-bëggam daa bariwul te kii ànd ak yow di la jox lu bëri te laaju loolu bëri kat kooku neex naa satisfaire lam ñu laaj yaakaar naa ni ñun fii ci Grand Diourbel monsieur le ministre ñu ngi dalal sa xel encore une fois na sa xel dal parce que kat ci fii ñu nekk woote fi yombul de ñu wuy si la ci engagement bi depuis 16 heures ñu ngi toog di la xaar kon boo yegsee nga gis fi ay mag ñi toog nii
xalaatuñ lenn lu dul ànd ak yow liggéey ngir intérêt général loolu da ciy baax yow boo ñëwee kat sa xel dal ndax ñàkk fee ñëw kat wóorul waaye comme que egsi nga ñu ngi lay wax ni daal ce qui est sûr et certain fii ci Grand Diourbel au soir du 23 janvier monsieur le ministre dañ lay yóbbu ci département bi waaye également dinañ yóbbu ki nga xamante ni mooy le DG Moustapha Gueye di sama mag waaye it di wax ci sama mag Pape Modou Fall mi nga xamante ni moo ma dooleel biir ak biti tey lépp lu ma mën a def tey jii ci entrepreneuriat ci recruter femmes yi ñuy liggéey moom moo ma dooleel ci ndigalu Dame Diop ci orientation Dame Diop kon nag suñu mag jooju ñu ngi koy sant encore une fois ci taxawaayam. c'était juste pour montrer au ministre Dame Diop que ni Thierno Kandji am nga fi ndaw bi nga xamante ni am na toutes les capacités pour regrouper toute la jeunesse derrière le ministre Dame Diop mais également travailler à côté du ministre pour accompagner le président Macky Sall. asalaamaaleykum mbokku Diourbel asalaamaaleykum mbokku Thierno Kandji asalaamaaleykum mbokku Grand Diourbel maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant di ziar ñëpp fas yéene nekk wax ak xol bu sedd guy ma tàmbale nag sant suñu kilifa yu baax yi ci kaw tribune bi ci gunge biñ ñu gunge ci bés bi tey damay wax ne damay jël kàddu cant rek cant sama rak sama doom sama jarbaat sama fidèle Seydou Sow Seydou jërëjëf mën naa wax jërëjëfati ndax lii nga def yàgg nga ko def te fii ñu jëm suñu xel daloon na ci waaye suñu xel gën na cee dal ndax li ñu gis tey fii jaaraama aji madame Sow sama soxna aji jërëjëf kontaan naa bu baax président de Linguère li ñu dajale nag Seydou moo am xalaat bi ne dama bëgg a taxawal leen Linguère du ministre Dame Diop ma ne ko lu ma neex la waaye bi ma ñëwee fii loolu mën a wax ne lu ma neex la gën naa ci am firndeel ndax ñi ma fekkee ci kaw tribune bi yëpp mais aussi sama ay camarades de parti mooy sama rakk Djeylani Kébé moom ak Massamba Wade ak délégation suma rakk yëpp DG Moustapha Gueye loolu lu sedd sama xol la su ma ñëwee gis Bouré Sène sama wet gis tous les responsables ñu daje fii ci kaw tribune bi pour ñu ànd ci lii sama xol sedd na ndax Seydou sa taxawaay moo tax nga mën ne dajale ñii ñëpp dajale leen ci benn ngoon ñii ñëw ñii yéene ñii ñëw dem comme sama rakk directeur Pape Modou Fall li nga def nag defal nga ma ko defal nga ko suma rakk Moustapha Gueye parce que suñu borom moo dogal man ak moom ñu di jiite liste yi fii ci élection yi ñu jëm ma wax léegi ne suñu xel daloon na waaye suñu xel gën na dal ndax taxawaay bi ñi ma fi gis mais discours yi ma fi dégg aussi ci engagement bi ci motivation bi Djeylani jërëjëf li nga wax kenn mënu ci teg dara tëj nga meeting bi tëj nga lancement les Linguères de Linguère l'histoire retiendra que fii nga toogoon tey au soir du 27 décembre nga wax ci wax ju am solo ji sur l'avenir de Diourbel et des Diourbellois